أعوذ بالله من الشيطان في كل مجلس وفي أوطاني بسم الإله حبس الرحمن نعم الرحيم من له الأزمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وسد برائي barkeb Serigne Touba mbokk jullit yi mbokk taalibe yi waa réew mi ak bitim réew mboolem ñi topp seen télévision bii di Sen TV alxamis di jot ci waxtu wi ki seen jotaay bii mu leen di amalal di jotaayu xam-xam akuk taalibe dellu seeti nañu ci di leen waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngeen baaxoo di ci ànd ak nag seen mbokkum taalibe Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio ak borom xam-xam bu sell bu tedd bu màgg bi di seen mbokkum taalibe jëwrin universel Boubacar Konaté. noo nga ñaan la Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général kullu murit yàlla na fi yàgg lool tànn ko wér ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi ak mboolem koo xam ne toog nga ci bunti l'islam yi ak foo ko mën a toogee waaye noo nga ñaan laaj Alaaji Bougane Gueye Dany suñu directeur général yàlla na yàlla dolli ay xéewalam ba liggéey bi li mu ci yéene suñu borom kàttanal ko ba mu yeggale ko ca kon ma daal di jox Boubacar mu nuyoo ak yéen Boubacar maa ngi lay nuyu te di la jox nga nuyoo mbokk yi ñu dellu si waat jotaay bi. a'uuzu billahi minash shaytaani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdu wa shukru li rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin salli ala sayidina waliyina xudwatina xabibina shafiina wa alihi wa sallimi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar ginnaaw bi ñu dellu siwaatee ak yéen ci mbaaxug yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci seen jotaayu xam-xam akuk taalube ngeen ci ànd ak seen mbokk Boubacar Konaté ak seen mbokk Serigne Saliou Samb ñu di leen nuyub lislaam bi gën a màgg di nuyub tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayyiba di wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Serigne Saliou ñoo ngi lay delloo ab nuyoo di santaat sunu borom subhanahu wa taala ci tawféex gim ñu tawféexalaat ci ñu dellu siwaat ci jotaay bi ànd ak mbokk yi di fas yéene nafaraat tey tegaat sunu baaraam rek foofu nga xam ni foofu lañ ko teggee woon waaye ñi ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général kullu murit yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. amiin amiin waaye Serigne Saliou ñoo ngi ndokkeel jullit ñëpp ci màggaluk Serigne Abdoul Khadir gi nga xam ni moom la ñu génn. di ci ndokkeel murit yi waaye di ci ndokkeel mbooleem njabootu Serigne Abdoul Khadir jëpp. Serigne Cheikh Mbacke nekk ca bopp ba Serigne Cheikh Mbacke. moom Cheikh Abdoul Khadir moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke. Cheikh Mamadou Moustapha ngi baal jullit ñëpp ak tey baalu ñëpp ak ci at mu bees mi moom lañ dugg yàlla na sunu borom def jàmm ci réew mi ak mboolem réew yi ko wër sunu borom nangul ñu sunuy jàmm yàlla te nangul ñu itam sunu taalube waaye màggal gii ñu jëm Serigne Saliou nga xam ni weeru safar ñoo ngi koy séentu fin du mois de septembre yàlla nañ ci yegg ak jàmm te màggal ko ci jàmm ñoo ngi lay delloo ab nuyoo te santaat sunu borom ci taxawaay bi jërëjëf Boubacar ci nuyoo ba am solo boobu Boubacar ba la ñoo ñëwaat ci jotaay bi maa ngi lay jottali nuyoo Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Laatoum Serigne Souhaïbou. Serigne Saliou Mbacke. Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Souhaïbou Mbacke. Sallaw mi ngi topp jotaay bi te mi ngi koy rafetlu. ndeysaan te it moo ngi ni defal ay ñaan. allahumma amiin kon leen di jottali ay nuyoom. yàlla nangu ñaan ak mboolem kilifa yi nga xam ne itam nooy topp jotaay bi yëpp. yàlla na ko yàlla yokku wér. waaw ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. waaye maa ngi lay jottali nuyoo sëñ Moustapha Fall. Moustapha Fall sa Thiès. ca Thiès kër Maam El Hadj. waaw Thiès googu de Oustaz Gueye sax fa la ne. wallaay ndeysaan moom it mi ngi topp émission bi. waaye sëñ Sall maa ngi nuyu mbooleem groupe jotaay xam-xam bi yëpp. wallaahi nga xam ni ñoom sëñ Fallou Gala Sey ñoom. wallaahi ñoom sëñ Yatma Gueye ñoom. ñoom soxna Sukayna ñoom. ñoom ñëpp dañuy topp jotaay bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. wallaahi tubaarkàlla. kon nag Boubacar ñoo ngi nuyu rek képp koy topp jotaay bi ñu yëg ko ak nu ñàkk koo yëg. ñooñu ñu tudd mooy yóbbaale ñin tuddul. mel na ni nag yegg si waat nañu ci jotaay bi. wallaay yegg si waat nañu ci jotaay bi. ñoo ngi woon ci Mouhamadun Abdullahi. ba tolloon ci nafsul kaamila muy insaanul kaamil. di Mouhamad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. alayhi salaatu wa salaam. ba tolloon nag ci ki koy doon ci loolu. jamono ju mën a doon ci saahir ak ci baatin. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. doon googu mu ko doon nag ci saahir doon ko ci baatin. te bind ko fu ne waxe ko nu ne moom Serigne Touba. wallahi lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatuhul xara wa inni ahmadu. nga xam ne tafdilu sil xudrati wal irada fadala nii wa huwa lii arada waaye taqdimu xaaliqil wara sil waxda xaddama nii wala yakaada waxda yàlla ma jiital nam jiitale woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma doonnoo ko ñu tolloon nag ci ni mu ko doonnoo ci gépp fànn ba tolloon ci fànnuk tasawuf ba jeexal ko démb bin fiy jóge ci jotaay bi bin fiy mujj a jóge tey nañu war a dugg nag ci ni Serigne Touba doon ne yónente bi
alayhi salaatu wasalaam ci mayuk yàlla. ci mayuk sunu borom. ginnaaw bi nga xamee luy tasawuf xam luy mayuk yàlla xam nañ mayuk yàlla ni ñu demee ak yonent bi. Sëriñ Tuubaa nag doon na ko ci. tey nañu fas yéene dugg ci nan la Sëriñ Tuubaa doon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ak may muy mayuk yàlla di ak jagle. ci mayuk yàlla. kon damay dugg rek ci laaj bi directement. mooy universel. nan la Serigne Touba doon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mayug yàlla maanaam ay jagle. jërëjëf Serigne Saliou ci laaj bu am solo boobu. waxtaane Serigne Touba ni mu doon ne yonent bi ci mayug yàlla. day dëppoowaat rek waxtaane yonent bi ni ko yàlla joxe mayug yàlla. ni ko yàlla joxe mayug yàlla ndax Serigne Touba daa doon yonent bi ci fànn yëpp nag fii kulli fànnin bàyyiwul genn wet. kon ni nga xamee ni noonu la sunu borom yëkkatee ay may. tege ko ci loxo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. doxale ko diggam ak moom yàlla. noonu yi rek la ko Serigne Touba donnuwaate ci wàllu may moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon laaj bi day daal di delluwaat doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. nan la ko sunu borom joxe ay mayam moom yàlla sunu borom. subhaanahu wa taala maanaam kon yàlla. ni nga xamee ni noonu la jagleele yonent bi ay mayam. ay mayam rek ca fànn gam ko jagleele. fànn gu ni mel rek. la ko ci Serigne Touba doon kon nan la yàlla joxe yonent bi ak mayam. Serigne Saliou sunu borom ni mu joxe yonent bi ay may. mi ngi séddalikoo ci ñetti xaaj. ñetti tomb yi mayu yonent bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam ci ñetti tomb yi la séddalikoo. sallallahu alayhi wa sallam. alayhi salaatu wa salaam sunu borom da koo defal ay may muy ay jagle. yoo xam ne yàlla da koo yemale ci jëmmam moom Moustapha. ab jullit lu mu foor ak daraja joo mën a am taxul nga bokk ak yonent bi may yooyu nga xam ni moom la ko suñu borom may nga xam ni kenn fekk ko ci. nga xam ne ci moom la wéet. ci moom rek la wéet moom ci jëmm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ab yonent lu mu foor fekk ko ci. ab xutbu fekk ko ci. amul benn saxaaba boo xam ni bokk nga ak yonent bi may yi nga xam ni yàlla da ko koo may te jagleel la ko. jagleel ko xaalisatan lakka moo tax alxuraan suy tudd may yooyu noonu yi la koy waxee mooy xaalisatan lakka. yi daal ay may la waaye lakka yow yonent bi rek la ñeel te kenn du la ci fekk. loolu mooy tomb bu njëkk bi. Serigne Touba itam doon na ko ci tomb boobu. mooy am ay mayam yu ko kenn dul fekk. ñaareelu tomb bi nag mooy may yi nga xam ni sunu borom da ko may rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye da koo feeñal ci aw xeetam. nga xam ni xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am na ay ngëneel yoo xam ne yàlla da leen koo defal. ñu gëne ko beneen xeet bu dul moom ngëneeli yonent bee waaye yàlla nga ko feeñal ci aw xeetam. boo déggee alxuraan naan kuntum xayru ummatin waaye uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf. waaw nga xam ni yéen l'islam yéen ñi ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yéen a gën beneen communauté bu dul moom. nga xam defal naa leen ay jagle yooyu sax alayhi salaatu wasalaam léeg-léeg daana ko tudd. nga xam ne boo jëlee lu mel ni Serigne Saliou laylatul qadri inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayru min alfi shahrin. nga xam ni sunu borom moo wàcceel xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam génn guddi goo xam ne moo gën junniy weer. loolu jagle la woo xam ne jagleeg yonent bee waaye da koo jagleel aw xeetam. nga xam ne xeet ya fi jaaroon yëpp kenn ci ñoom mësta am lu toll ni laylatul qadri waaye nga jël lu mel ni tiim waxtu julli jot xam nga yonent bi fii la fekk julli waaye tiim la fi Moustapha fekkul. tiim nag yàlla nga ko jagleel xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. fatayammamu sahidan tayyiban falam tajidu ma'an fatayammamu sahidan tayyiban. nga xam ni bu ngeen amulee ndox rek bu waxtu bi jotee may naa leen ngeen mën a tiim baa bu ngeen amee ngant ci ndox may naa leen ngeen mën a tiim yonent bi nee na loolu amul wenn xeet wu ko ci mës a am daana ko sante sunu borom subhanahu wa taala ak may yu xeetoog loolu dafa bari ni ki ni yàlla mayee yonent bi xeetam bi suuf sépp daal di doon jàkka nga xam suuf sépp laab alayhi salaatu wasalaam la yàlla may aw xeetam julli ajjuma amul benn xeet wu mës a am julli ajjuma judul xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye xam nga ni jullee néew daan nañ ko ñaanal waaye taxaw kabbar ñeenti kabbar jullee néew jébbal ko boromam loolu yàlla da koo defal xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak may yu xeetoog yooyu Serigne Touba itam noonu la donnoo alayhi salaatu wasalaam ci may yoo xam ne yàlla da koo may Serigne Touba waaye da koo jagleel Serigne Touba waaye ci bépp murit képp koo xam ne da ngaa aju ci Serigne Touba. may googu ñi aju ci moom la ko yàlla ñi aju ci moom rek la ko yàlla nga xam da leen di attee ci Serigne Touba daal di ko koy may nga ko aju ci moom ku ne ñu tamponné la ci boo déggee Serigne bi naan kullu muridin bii may bu mu ca teg rek murit bi la ñeel waaye murit boo xam ni daa aju ci Serigne Touba daa aju ci man waaw noonu nii la demee mooy ñaareelu xaaj bi ñetteelu xaaj bi nag Serigne Saliou mooy may yi nga xam ni
sunu borom da koo may rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye da koo feeñal ci ñenn ci aw xeetam nit ki ni yonent bi feeñale woon ak ay may ci Seydina Ali anna madinatul ulum waaye wa aliyun baabuha waaye nga gis ni mu feeñale woon may ci Ibn Abbas nga xam ne yàlla da ko muril kiiraay yi dox diggam ak aaye alquran yi ba leer gi di tabbi ci dënnam di tabbi ci làmmiñam mu koy mën a saraa moom Ibn Abbas nit ki ni mu maye woon Seydina Omar mbedd mu jaar sitaani du fa jaar nga xam ni kon ñenn ci ñoñi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yàlla defal na leen ay may ci barke rasulullahi alayhi salatu wasalaam ni ko mu bere Abu Bakrin Siddiq ne law kuntu muttaqisan min ahli al-ardi xalilan kon la taqasu Abu Bakrin wallahi su fekkoon ne doon naa koy amub xarit ci kaw suuf Abu Bakar doon sama xarit Seydina Abu Bakar rek lay doon kon kooku jaglee ma waaye su fekkoon ne sama xeet dina am ab yonent sama ginnaaw ku yàlla yónni ñu ne kan la mu ne la kaan Omar ibn al-Khattab kon Seydina Omar ibn al-Khattab lay doon loolu kon ak jaglee ma nga xam ne ak jaglee ma kon mooy ñetteelu xaaj bi muy may gi nga xam ne dañ koy jagleel ñenn ci xeet wi may yu ñu jagleel xeet wi yëpp kuy jullit caga ak may yi nga xam ne dañ koo jagleel rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci moom rek la wéet Serigne Touba noonu la amee ay may yoo xam ne moom rek lañ ko jagleel boo déggee muy wax ci may yoo xam ne ila yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini ma ngay bëgg a wax may woo xam ne moom Serigne Touba rek la ñeel benn murit amul daraja ba fekk ko ci may woo yi yooyu may yu mel ni ixtasanillahu bi ma lam yakuni wallaay ndeysaan wala yakunu li siwaaya bikuni yàlla daf maa jagleel ay may yooy man képp dong rek lan ko jagleel keneen musu koo am keneen dootu ko am li siwaaya kudul man Serigne Touba bi kun nag ci kunam nga la ko defee ci kunam nga te yàlla rek a yor kun innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fa subhanallahi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi loolu mooy xaaj bu njëkk bi mooy may yi nga xam ne moom moo ko jagoo moom Serigne Touba rek ko jagoo ñaareelu xaaj bi mooy may yi nga xam ne képp kuy murit rek dugg nga ci biir may woow yi nga xam ne Serigne Touba da koo fàggul képp kuy murit mooy képp ku aju ci moom képp ku aju ci Serigne Touba ku jébbalu ci Serigne Touba rek dugg nga ci biir may woow yi niki jullit ñeeg yonent bi loolu kon niki murit yeeg Serigne Touba mu ngoog ñetteelu xaaj bi nag mooy may yi nga xam ne Serigne Touba da koo jagleel loolu ñenn ci mag ñi xam nga ni Serigne Touba jagleel na Cheikh Ibra Fall may woo xam ni keneen ku dul moom fekk ko kenn mësu ko ca fekk waaye jagleel na maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm borom gaawaan ay may yoo xam ne moom maam Cheikh Anta rek ci wéet boo doon wër mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa ba mu jeex tàkk doo ci gis kenn ci ñoom ci may woow yi waaye boo gëstoo ci maam Cerno Ibra Faati borom Daarul Moxti nga gis ci moom ay may yoo xam ne Sëñ Tuubaa moom rek la ko may Sëñ mu Jaw Paxa waaye boo gëstoo nag jël Sëñ Ahmadou Jaw Paxa gis ci moom may yoo xam ne Sëñ Tuubaa mayu ko kenn loolu nag day wane ni sëñ bi daa yaatu moo tax si na blaat ni mag ñi day amu ci kenn ku bëgg di sa morom ku ne naw nga sa morom kenn ku ne li la Sëñ Tuubaa tibbal da laa doy waaye li la Sëñ Tuubaa tibbal doy kenn bëggul di kenn ndax li la Ahmadu defal boo ubbee sa gaal da ngay foog ne sëñ bi yow rek la duyal barke Sëñ Tuubaa fekk duyal na sa morom loo xam ne laalewu leen yéen ñaar te moom doy na ko sëkk noonu yi jullit ñi demee woon rek saxaabatu rasuul yi noonu yi la mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa demee Sëriñ Saliou Samb te ba tey it day continuer ci taalibe yi saa su nekk kenn ku nekk li la Sëñ Tuubaa jagleel kon ñetti point yooyu moo am ci may yi kon dañuy jël point bu njëkk bi laa bëgg nu ñëw ci mooy may yi nga xam ni Sëñ Tuubaa rek ko jagoo kenn fekk ko ci ak may nag Serigne Saliou foo dégg ñu koy waxtaane yëgal ni màggug yàlla la ñuy waxtaane ak may ak màggug yàlla la fi mu ne bis bu ñuy waxtaane Sëñ Tuubaa naan yàlla defal na ko nangam boo jàppee ni sëñ bi la ñuy waxtaane xamoo yàlla ndax ka ko def la kon jëf deful boppam déedéet bu fekkoon sëriñ bi moo may boppam bu nu waxee mayu sëriñ bi kon sëriñ bi la ñuy waxtaane waaye ndegam yàllaa ko may bu boobaa nag kattanu yàlla la ñuy waxtaane maanaam moo tax sëriñ bi ne kullu sunhatin dalilatun ala saaniha jëf joo gis daal waaw rëyaay ba bu mu la yéemal ka ko jëf day tegtale borom jëf jëf kon may gi lu mu rëy bu mu la jaaxal ndax ka ko maye moo tax te mooy yàlla te ka ko maye nag ci coobareem lay maye moom sunu borom yàlla yu bëree ngi yoo xam ne yàlla aju ko ci dara ci coobareem rek la koy def yàlla nag dafa teel a xamal jàmm ñi ni moom mën na lu ne inna allaha bi kulli shay'in xadir yàlla amul dara lum tële ki amul dara lum tële nag bu ca tegee ni lu ma soob def kon toogal rek tee xaar te xam ne lu ne mën naa nekk wa rabbuka yaxluqu maa yasha wa yaxtaar lu ko soob rek lay def maa kana lahumul xiyara maa yasha ugoogi sunu borom lim na téeméeri mbir may yashaa'u rek la ca teg dégg nga innal fadla bi yadillah waaye yuutihi may yashaa'u rek la alxuraan wax wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa'u waaye man yashaa'u rek la alxuraan di wax wallahu yarsuqu man yashaa'u rek waaye wallahu yudakki waaye man yashaa'u rek wallahu yahdi man yashaa'u rek la alxuraan wax alxuraan nee na yàlla moom mii nga xam ne moo am kattan gu lottul ci dara mooy jox yërmande waaye ku ko soob yunazzilu malaa'ikata bir ruuhi min amrihi ala man yashaa rek
rek la walakin allah yamunnu ala man yasha min ibadihi wallahu yad'u ila daari salaami waaye wa yahdi man yasha alxuraan nee na kërug jàmm man yàlla maa ko moom maa ciy joxoñ sama jaam ñi yan jaam nga ciy joxoñ ku weex wala ku ñuul mu ne déedéet man yasha rek ku ma soob laa ciy joxoñ mooy sama coobare yërmande itam man yàlla maa ko moom de yéen a ngi koy sàkku nag bismillahi rahmaani rahim kuy julli wax ko di sàkku yërmande yàlla waaye yërmande nag maa ciy dugal sama jaam ñi ku ñuul wala ku xees mu ne déedéet man yasha rek ku ma soob laa ciy dugal waaye yàlla ne maa moom samay ngëneel innal fadla ñu naa mu ne bi yadillah sama loxo la ne maa koy joxe koo koy jox ku gëm wala ku gëmul mu ne man yasha ku ma soob rek laa koy jox nga xam ne alarte na sax ne alaa yaqdiruuna ala shay'in min fadlillah wallaay ndeysaan moo xanaa njortu leen ni am na lu ma tële nga xam ne buñ ko doon toon dañ naan ko déedéet lu nuy gàtt gàttum xelit xam na ne mën nga lépp waaw mu tekke ne kon nag wa annal fadla bi yadillahi yutiihi man yasha maa yor ngëneel te ku ma neex laa koy jox sunu borom moom yi xam nga lu mu ca teg dañu fa'aalun limaa yurid man yàlla lu ma neex nag laay def maa koy jox ku ma soob te man yàlla lu ma neex laay def loo ci déggee kon lu ma neex laay maye te maa koy may itam ku ma neex lan moo ko neex ci Sëriñ Tuubaa ba may ko Sëriñ Tuubaa nag li ko njëkk a neex ci moom xam nga mooy lan mooy yàlla lu ko neex def ak te lu ko neex defe mooy may yasha googi Sëriñ Tuubaa nee na yàlla jël coobare boppam googi nga xam ni kàttanam du lott ci dara te lu ko soob def nee na loolu la suñu borom njëkk a yëkkati ma soob ko mu jox ma ko moo tax mu ne akramtani ikraama man maasha faal wa kullu ma aradtuhu ñu naa mu ne min kan faal coobare yàlla jooji nga xam ni moom suñu borom lu ko neex mu def nee na mbubb moom yi nga xam daa bokk ci mbubb yi tax yàlla Sëriñ Tuubaa nee na mbubb moom la ma yàlla ràng ne ma Ahmadu bis ni tey may naa la yow Ahmadu lu la soob def te yow Ahmadu it lu la soobati man suñu borom ma def ko te loo bëgg ma def ko te loo bëgg itam ma def ko nga xam ne lu la soob def nga xam ne lu la soob def te loo bëgg it ma def ko Sëriñ Tuubaa nag nee na képp koo xam ne dangaa aadawoo lu la neex def nee na di nga dajeeg loola naqari waaw man faxala ma shaa laqiya ma saa wallaay ndeysaan ndax dadul mbubbu mbindeef déedéet du mbubbu mbindeef moo tax képp koo xam ne da ngay def lu soob def Sëriñ Tuubaa nee na di nga dajeeg loola naqari ndax yàlla rek moom lu ko soob def mu ne yàlla moom yi ko moom ba ñëpp xam ni moo ko moom ñu ne waa mu ne man Ahmadu nag suñu borom soob naa ko mu may mbubb moom yi moo tax mu daan wax maa soob yàlla tey ak ëllëg Sëriñ Tuubaa Sëriñ Abdu Lahat dafa nettali daane daa am góor gu ko mas a fekk fii ne ko Mbàkke damaa bëggoon nga ñaanal ma doom bu góor damaa bëgg am doom bu góor Sëriñ Tuubaa ne ko xaaral ma laaj ko sama borom nee na bu la waxaan xaaral ma laaj ko sama borom nag fa mu toog du fa jóg da yëngu 10 lay wax ne la laaj naa ko nee na wallaahi du wuyu téléphone Sëriñ Tuubaa tontu góor ga ne ko xool naa yow sa am doom xool naa ko te lawhul mahfuus fi yàlla bind dogal yi waaye amul fenn fu yàlla dogal ci yow ne di nga am doom bu góor góor ga jëkk ba ne ko Mbàkke ñaanuma ko yàlla yow mii laa ko ñaan ndax booba yëg na ni Sëriñ Tuubaa lu ko soob yàlla def ko Sëriñ Tuubaa ne ko tey laay mujjee fàggu ci yàlla lu yàlla nartoon a dogal mu ne ko Mbàkke bugguma mu yam ci góor waaye damaa bëgg bu doonee góor itam mu mokkal alxuraan kooke ay sëtam ñi ngi doxantu fii ci Touba barki dem bi nga demee Sokone waaw kenn ci sëtam yi jox nga ma ko téléphone sëñ Malaka Fall moom ñoo ngi koy siyaare moom njabootam gépp kenn la ca kooki ca njabootu kooki nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo faggul loolu kooku ndax la nee na man yàlla moo ma defal man Ahmadu lu ma soob rek xam nga loolu lu tax Boubacar nu war koo dégg waaw loolu ku xam alxuraan doo ko weddi ndax suñ borom Sëriñ Tuubaa dañoo waxoon ni wa usikum bi an tahabu man ahabahullah fa anna man ahabahullah yaf'al lahu ma shaa maa ngi leen di dénk ku yàlla soppal boppam bay boog ngeen nangul ko te xam ne kooku yàlla da koy jox coobareem maanaam day jëfandikoo ci moom coobareem boo demee ci alxuraan ki suutu sumur suñ borom am na gaa yum sopp ba tagg leen ni wallati jaa bis sidqi wa sadaqa bihi ulaika humul muttaqun da caa teg lahum maa yashaa'una hinda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinin ay gaa yi ngi nii yoo xam ne sama dëgg gi ma wàcc ci rasulullah dañ koo dëggal yemun ca dox ci ba àgg ci maqaamam ragal yàlla ñii day na ngeen xam ni toll nañ ma foo xam ne luñ bëggati ci man yàlla ma def man yàlla ma fekk leen ci waaw kon yàlla kon confirmé ni am na jaamam ñoo xam ne luñ bëgg ci moom ma fekk leen ci hadiisul qudsi bi ñu yàlla di présenté fardul jaami mooy ki nga xam ne moo doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hadiisul qudsi ba ma nga tëjoo wa in sa'alani ñu ne mu ne ahtaytuhu kooku lu ma laaj rek may gi jiitu laaj gi ndax moom lépp lu ko soob rek man yàlla ma def ko ndax daa dem ba man yàlla ma jël sama cër yi di ko jox benn par benn hadiisul qudsi bi ñëw na ci loolu tax Sëriñ Tuubaa bi mu jëlee aayab wa maa kaana Allaahu liyu'jizahu min shay'in fi samaawaati wala fil ardi innahu kaana aliman xadiran suñu borom dani dara lottalu ma mën naa lépp diggante asamaan ak suuf ba da ci diggante bi lu ma fi tëli amul ndax damaa xam lépp man lépp loolu nag mbubbum yàlla Sëriñ Tuubaa nag nee na neex na yàlla mu jël mbub mooma may ma ko ba man Sëriñ Tuubaa amul lu ma tële lépp loo dégg ñu la Sëriñ Tuubaa def na ko ba wax na ko loolee boo yëgut ne yàlla tële na ko rek bul yëg ni Sëriñ Tuubaa tële na ko moo tax sëñ bi ne
akramtani ikrama man laa yuhjisu xan mumkinin maa wax hidaaya xajasu yàllaa ma terale mbubbum ku man lépp te taliwul dara moo tax sëñ Tuubaa moom loo ko déggal waaw gëm ko doon te xamagoo ko moo tax man sëñ bi lu ñu wax ci moom lu mu réy gëm naa ko waaw noonu laa toll man kenn mënta wax ci sëñ Tuubaa lu ma gëmul déedéet lu rëy nga jiiñ ko sëñ ba du ma ko gëm loolu mënta nekk xam nga lu tax da lay wér ne lu rëy loolu mën na lu ko wallaay ndeysaan bu ko defut it mën na ko bu ko deful it mën na ko moo tax ma koy gëmal waaye Serigne Saliou ba léegi ci jagley Serigne Touba yoo ko kenn dul fekk ndax dañu ilay yaqaadallaahu bi daareeni naylan bihi sayyarani daareeni wallaahi yàlla ci jëmmi boppam wammatal na ma fii ci àddina ak ëllëg yomal xiyaam naylan ay may yoo xam ne sayyarani daf may jiital daareeni àddina damay jiitu àllaaxira it damay jiitu maa ne ca kanam madda ilayal waasixun munfaridu naylan bihi fii abadin nanfaridu le Seigneur unique ample et généreux m'a accordé des dons qui me particulariseront à jamais yàlla mi nga xam ne ay may la ku yaatu la waasix la moom yàlla ku yaatu la waaye munfarid la ku wéet la yàlla nag dafa am yu ko wéetal muy ay mandarga yoo xam ne fu ñu ko tudde ñu xam ne yàlla allahu alladi xalaqa samawati wal ard wa anzala min as-samaa'i maa'an fa axraja bihi min ash-shamarati rizqan lakum wa saqqara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amrihi wa saqqara lakumul anhaara wa saqqara lakum ash-shamsa wal qamara daa'ibayni wa saqqara lakum al-layla wan nahaara wa aatiikum min kulli ma sa'altumuhu wa in tahuddu ni'matallahi la tuhsuha yooyu daa bokk ci li tax yàlla wallaahi Serigne Touba ne bagage yooyu nag yàlla daf ma caa ràng ay xàmmeekaay yooyu ni mu wéete moom yàlla noonu la ma ci sunu borom wéetale moo tax mu ne nay lan ay xàmmeekaay la waaye bihi ca yooya mandarga fii abadin ba abadan an faridu yàlla daf ma ciy wéetal su ma ko tuddee keneen dootu ko tuddaat moo tax léeg-léeg nga dégg ñuy wax ci Serigne Touba may woo xam ne boo xamul kattanu yàlla sax mën nga koo weddi Serigne Touba nee na kataballaahu tabaraka wa taala anna katiba hadhihi al-huruf lam yabqa bayniya wa bayna allahi xijaabun loolooy lan kataballaahu tabaraka wa taala dogal la nag dogal moom ku ko weddi yàlla nga weddi waaw ndax kataba day firi dogal di firi bind na di firi farata ndax bokkut ak mafruud xam nga yàlla islaam kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba ala alladhina min qablikum kon googu kataba dogal kii lay firi farata mooy farataal naa ci yéen koor ni ma ko farataale woon ca ña leen jiitu kataba yi dana firi bind comme kitaabati taduuru taxtal arshi gis nga yàlla islaam no isaa tadaayantum bi daynin ila ajali musamman faktubuhu ak wal yaktub ak kaatibun bil hadli foofu bind mooy écriture waaye nag dana firi dogalub yàlla kataballaahu la axli banna wallaay ndeysaan ana wa rasuliya inna laa xam yàlla ci jëmmi boppam moo dogal moom ak yonentam yi xeex bu dugg ñoo koy gañe kon loolu dogal la ab dogal la wala kataba fi qulubil iman moom la tubaab tudde décret goog Sëñ Tuubaa gii na googa la décret nag mooy loo xam kenn du ko discuter yàlla bu koy def du woo benn malayka yi diisoog moom comme nam defoon malayka yi wa iz qaala rabbuka lil malaykati inni xaaliqun basharan min tiinin léegi loolu du ci am kataba amul loolu kataba lan la doo dégg décret présidentiel da ngay jékki-jékki rek décret bi wàcc ñu ne président signé na ab décret ku defati nangam te kenn du ca man dara lu dul appliqué ko déedéet amul appel amul kii yàlla nag moom ndégam moom may président loolu masama suñu borom subhanahu wa taala moom it day def loolu nee na yàlla daa bind ca dogalam ya daal di décrété bu rëy lan la décrété Ahmadu mu ne anna katiba hadhil huruf xoola ñaari kataba yëpp bokkuñu kataballaahu tabaraka wa taala anna katiba waaw kataba gee dogal la kataba gee dogal la gii nag bind la moo jóge ci kat bu yàlla moo dogal ni ki bind araf yii ngay jàng araf yi ki ko bind mooy Ahmadu anna katiba hadhihi al-hurufi lam yabqa bayniya wa bayna allahi hijaabun diggam ak yàlla dara doxu ci amatul benn kiiraay moom Ahmadu diggam ak yàlla loolu nag kenn mus koo dégg déedéet alxuraan xam nga lu mu ñu wax wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min waraai hijaabun aw yursila rasulan fa yuuhi bi isnihi lii la alxuraan wax suñu borom nee na amul benn jaam koo xam ne da ngay faatu ku mën a am maqaamay ma wax ak yow te duma làqu ci mbir faaw ma wut xijaab gu dox sama digg ak yow wala ma yónni ab malayka jox ko li ma bëgg a wax ak yow mu di la ko wax kon xijaab mooy lu dox sa digganteeg dara mooy voile mooy kiiraay mooy rideau yàlla de su ko gis jabbet déedéet suñu borom day doxale sa digg ak moom ay xijaab nag xijaab yoo xam ne ci la lay dimbali yow jaam bi Serigne Touba nag nee na yàlla moo dogal sama digganteeg moom ñu ne ko waaw Ahmadu mu ne amul benn xijaab gu dox sama digganteeg yàlla te lu nit xejj ci yàlla am na lu yëf yu la yàlla làq waaw moo tax jaawartullaaha Serigne Touba rek nga dégg mu koy wax wallaahi ñii dañuy ñaan mucc ci safara ñii ñaan dugg àjjana ñii dëkk fii ci àddina Serigne Touba ne jaawartullaaha man dëkkuma àddina de ragaluma safara it waxuma àjjana laa bëgg a dem dama ni maa ngi fii ngeen may gis te yàlla laa dëkkal
dëkk gi ma dëkk ak yàlla nag du lu may sikki sàkka lastu asukku abadan fi kaw nii jaaral badihi hajaban lil kaw nii la Ahmadu wax man dama dëkk muqtadirul malik wallaay ndeysaan Sëriñ Tuubaa nag nee na yàlla dogal na ni borom xalima gii ki bind lii ngay jàng lam yabqa bayniya wa bayna llaahi hijaabun loolu nag may la te neex naa dégg xam nga ni suñu digganteeg juróom-ñaari asamaan asamaan yu bari dox na ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu rañaanee fekk suñu borom summa dannaa fatadallaa fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa la alquran wax yonent bi nee na keroog la may sori di fëtt juróom-ñaari asamaan yi nee na sunu borom defal na Sidna Ali jagle gu toll ni ubbil ko juróom-ñaari asamaan yëpp fa ma nekkoon lu mu sori maa ngi seen Alin mi ngi may gis looloo wér wa fataha lahu abwaabu samawati wal xuyub nee na xatta nazara ilayya wa nazartu ilayhi wallahi nee na Alin lañ ubbil abwaabu samawati nee na bunti asamaan yi xatta nazara ilayya wa nazartu ilayhi ba Alin di ma gis man yenent bi itam ma di ko gis ka jagleeloon Seydina Ali mu mën a gis gu xóot ba sori juróom-ñaari asamaan mën naa jagleel Ahmadu moom yi mu nekk ak yàlla noonu yi mu nekk ak moom te Sëñ Tuubaa nee na yonente boobu sax la njëkk a dindil kiiraay ya keroog ba diggam ak yàlla guddi rañaan gi dara doxu ci dara doxul digg loolu nga dégg naa faqaaba hanhum wartaqa fawqal buraaxi lilliqaa habibihi waxtaraqa waaye xujbal ilaahi munhim xujbu bi maanaa alxijaab xujbal ilaahi bi maanaa xijaabul ilaahiya nee na keroog dañ koo dindil kiiraay yëpp ba nee na rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu leen bokk ci ñuy warante ne gis na boromam man nag lu Sëñ Tuubaa wax ci diine moom laa jàpp wara a rabbahu bi haynayhi laa ka ruhyatil maxluqaat bal xalaa wajhin la yaxlamuhullah sin bi nee na yonente bi gis na boromam ca ñaari gëtam ya waaye nag nee na du gisug mbindeef yi daani anam gam ko gisee kenn xamu ko ku dul mook yàlla kenn xamu ko kon ñun bokkunu ci ñuy warante naan gis na ko waaye Sëñ maa ngi profité di dig téléspectateurs yi weeru gàmm wi insha allahu rabbi weeru safar wi waaye itam weeru gàmm wi mooy gàmm wii di ñëw waaw bis buñ ca duggee bu soobee yàlla rañaan gi dinañ ko jël def ko thème spécial waxtaane ko rasulullahi alayhi salaatu wasalaam kon dama doon dëggal rek ni nga ne kon yàlla comme moo muri loon yonent bi kiiraay yi ba dara doxut ak diggam ak moom moo muri Seydina Aliou kiiraay yi ba dara doxul diggante moo yonent bi ci guddi rañaan gi bu Sëriñ Tuubaa ne yàlla moomee moo del si dindi bépp kiiraay ba dox sama diggante ak moom ba sama diggante yàlla face à face dara doxu ca kenn waru koo werante waaye waxaat na geneen kataballahu tabaraka wa taala anna kaatiba haasihil hurufi te li gën a garaaw mooy yàllaa ko dogal te ku dem fa yàlla bind dogalee da nga ko fa fekk ku mënta liir fa yàlla bind dogalee nag noppee gën doo ca xam waaye ña ko mën a liir duñ ko werante lu fa yàlla bind Sëñ Tuubaa ni suñ borom nee na anna kaatiba haasihil hurufi ahabba ilal malaikati alayhimu salaamul baaxil jamili wasaara ahabba ila jamihil anbiyaai wal mursalin alayhimu salaatu wasalaamu abadan min almukarrimi wasaara ahabba ila jamihi alawliyaai daane alayhim ma yafuuqu sanna min aridwani wasaara ahabba ila jamihi almuminina almuslimina almuhsinin alayhim ma yafuuqu sannahu min rahmati min xayrillahi tabaraka wa taala bila salabin taj ka wallahu ala ma naqulu wakilun Sëñ Tuubaa nee na yàlla bind na ca fa mu bind ndogalam ya ni Ahmadu mii di wax ak yéen te moo bind xasida gi yàlla kat def na malaaka yëpp yàlla sopp na leen ndax yàlla ko sopp malaaka yi la moo tax mu beral leen teraanga yi mu leen beral waaye Sëñ Tuubaa yàlla bind na ni moom la gën a sopp ci mboolem malaakaam yëpp yemu ca yàlla wax na ni Sëriñ Tuubaa mii maa ko sopp sama yónente yi muy ñi ma jox nubuwa ak ñi ma ci booleel risaala sopp naa leen lool ba ñoo ma gënal ci mbindeef yi waaye nag cofeel gi ma am ci Cheikh Ahmadou Bamba moo fiite gaw gi ma am ci sama yónente yi ak sama mursalina yi Sëñ Tuubaa ko wax de nee na yàllaa ko wax tegal ko ci ni it ku sopp sama wàllu yi laa ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanun allazina amanu wa kaanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil axirati laa tabdila li kalimatillah dalika huwal fawzul azim kon yàlla fonk na wàllu yi Sëñ Tuubaa nee na yàlla bind na ci àlluwa jooji ne wàllu yi lim